tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk inna lillahi wa inna ilayhi raji'una dañuy wax comme ni ñu koy waxee RIP Sénégal en deuil comme ni ñu ko gisee niki démb nag xew-xew bi nga xam ne nag am na si réewum Sénégal mu nekk nag lu doy waar ay doomu aadama yu doon génn jubali bitim réew nag suñu borom daal di jël seen bakkan mu nekk nag lu doy waar loo xam ne daal dina yéeme dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo yi nga xam ne nag dinañ ko amal ana lan moo tax jamono bii ba nii gars yi bàyyeeguñu daal di génn réewum Sénégal di dem dañu amoon yaakaar bu baax a baax si ñi nga xam ne nag fal nañ leen lu mel sax ki di président de la république Bassirou Diomaye Faye daal na ñaanal ñu faatu si accident bi am Diourbel ak ndaw yi faatu si ndox mi ca Mbuur bi nag daal di mastawu seen njaboot ñaanal ñi amee ay gaañu ñu am ak féex ñu bàyyi leen nag ak ay révélation yi nga xam ne nag amal nañ ko si ay jàngat jëm si mbir yi nga xam ne nag jamono bii moo ngi xew. may ñëw ci wax ci responsabilité bi xëy na dinaa ci bett ñu bëri mais responsabilité bi ci gën a mag ñun immigré yi la ñun moodu yi te loolu dinaa ci ñëw si quelques audio wax loo xamante ni xëy na il est temps que ñun immigré yi ñu commencé di wax dëgg Sénégal ak li fa xew il est temps que ñun immigré yi ñu wax changement yi am Europe ak li ñuy dund ci jafe-jafe ak ni Europe mel léegi ak Amérique ak fépp ci àdduna bi il est temps que ñu wax Sénégalais yi dëgg que di dem nekk ci concert yi di baatre xaalis wala dem di tabax ay kër ci xaalis boo xamante ne leer na la ne yow ni nga ko amee fii li xam nga ni nga ko amee ak est-ce que ki nga xam ne dañ ko yar ci diine mu bañ ñaawteef bu ñëwee ndax dina nangoo amee xaalis bi noonu ak jafe-jafe yi ñuy am yëpp il est temps que immigré yi wax dëgg Sénégal ndax Adama immigré bu demee ba yónnee xaalis pour jabaram ñëw Europe ki muy yónnee xaalis ak ña fa nekk war nañu laajaat posé waat seen bopp question lan moo tax mënul ñëw takk jabaram ci këyitam indi ko ba da koy fayal xaalis mu dem loolu business bi ci nekk dinaa wax lépp parce que tamit ay bakkan ñooy rot il est temps que ñu xoolante ci ay bët waxante dëgg. waaw Mame Saliou maa ngi gis sa audio mais dinaa ci ñëw dama am envie développer ñaari audio rek yoo xam ne dama ciy wax loo xam ne xëy na muudu yu bëri duñ ko wax. Adama bi ci jëkk mooy Europe jeex na takk li ngay gis fii ci Europe man. ci 5 ans yi ñu génn li may gis ci Europe mosuma koo gis mooy ab jeune xale bu ndaw di yelwaan ci mbedd mi wala di fanaan ci mbedd mi bu xëyee ci douche lay dem nettoyer kanamam ba xaw a niroog nit di wër nag fépp fu mu mën a amee lu mu dund kooku nag fekk fi biir Europe pakistanais roumain lépp adduna bi yëpp tase ci biir Europe bi il faut que ñu xam ne li xew mooy italien espagnol portugais ñëpp direction bi gars yi di dem di dugg Espagne di ñëw Espagne bu ci seggee li mu soxla ci mbéyum toolam exploité leen pour ay 30 € par jour ñooñu ñëpp dañuy daw dem France pour immigration loolu dafa war a alerter ñu bëri foyer yaa ngi fees del da ngay dugg ci foyer benn néeg nga fekk fa fukki nit ñuy tëdd ci escalier foyer yi la ñenn ñi di fanaan ñi nga xamante ne mënuñu fanaan ci mbedd mi ci suufu ay pont di tabax ay cabane ay association ñooy ñëw di leen may lu ñu lekk ñooñu kañ la ñuy am këyit ak kañ la ñuy liggéey ba ñibbi Sénégal beneen bi mooy Éric Zemmour génnoon na fi mu wax ne sénégalais yëpp ay jaaykatu crack lañ ne jaaykatu crack yëpp ay sénégalais lañ question bi ñu war a poser ñun suñu bopp lan moo tax Éric Zemmour jël Sénégal kese tuddee ko te du moom kese li ko fii wax ak li ko fii def bëri na Adama lan moo tax loolu pourtant ñun dàq ñu foo yeneen réew yi dàq ñu foo yeneen nation yi
mais c'est parce que Sénégal ñun socialement pression bi fa ne moom moo tax moodu bi bu waxee ay waa këram ne damay ñëw Sénégal pour seet si leen liñ koy njëkk a wax mooy boo amul xaalis de jarul ngay ñëw. kon kooku donte dafa am këyit bu fiy def téeméeri at su yorul ñaar dërëm warul dem te ñaar dërëm boobu ci nan la ko mën a amee yow nga fekk réew moo xam ne ci ay qualification la ñuy dox ci ay métier ñi am métier yooyu sax am na métier yoo xam ne internet baa ngi leen di rey ñu ngi fekk ji yeneen métier yi soo jàngul perte nga amoo fu ñu lay dugal Adama nga ne da ngay jël gaal dem ci réew moom te yow réew ma nga nekk mu promettre la nga gis la fa xew yëpp Sénégal xëccoo beeg nga nekk Benno Bokk Yaakaar nekk mouvance li ñuy xeex yëpp mooy suñu réew mi na dox am changement bu am bugguloo xaar changement boobu nga ne da ngay jël gaal nga dem ci dëkk yooyu beneen bi mooy man ci maa koy wax et j'assume il faut que moodu yi wax sénégalais yi dëgg moodu su demee ba yónnee rakkam paas 300 euros wala 400 euros ne ko jëleel gaal wala mu yónnee jabaram jigéen juy daw ci moom ne ko jëleel gaal pour rien que rek di tiitaru Sénégal ne sama jëkkër a ngi Europe maa ngi Europe boo demee di nga ko fekk muy dund loo xam ne boo moytul yow mii jël gaal bi yaa koy may kayit fa mu nekk parce que ce qui se passe mooy jigéen yu bëri dañuy ñëw obligé dañuy am doom wala ñu nekk ci li neexul yàlla neexul yónent bi boo amee doom nga commencé di woo 115 di tolaan ci àll bi di kii pour ñu reconnaître droit xale boobu bu ñu reconnaître droit bi papa ji soog a ñëw di ut këyit ndax xale boobu kon loolu business la nañu bàyyi loolu amul benn moodu buy nekk ci condition yu baax ne da ngay jëlal sa jabar wala sa rakk wala sa nangam gaal ne na la fekk si moodu bu nekk ci condition bu baax sama waa ji bu déposer demande de visa pour frère am bu ñu xoolee ay salaire am xool kër gu mu mën a dugal kooku ak raison bi koy indi kenn du ko bañal visa nañu waxante dëgg parce que tamit dafa am ay droit ci àdduna bi nañu waxante dëgg li fi ne nag am na moodu yu baax am na ñu yor seen liggéey am na ñuy sant yàlla te ñooñu pour nga xam leen du ñu dem Sénégal mukk ba nga sentir ne ñu ngi dem ay concert di battre wala ñu ngi jaay yaata yumbe wala ñu ngi dawal ay oto yoo xamante ne oto 60 millions wala nangam loolu amul ci benn moodu bu sonn ndax am xaalisam li muy def mooy dina modeste dina am këram waaye dina dimbali ay doomu aadamam mais dina bàyyi xel ne li mu am ni mu ko amee métti goo xamante ni dina raisonnable moodu boo gis muy dawal oto yoo xamante ni boo ko xoolee nga xool comportement am xamal ne mu ngi ci lu bon man maa ko wax man ci mu ngi ci lu bon parce que Europe fi mu nekk nii salaire mayeetul xaalis bu ñuy baatare ci mbedd mi salaire mayeetul nit kuy sonn nekk à l'immigré di liggéey di ñàkk sa xaalis kooku amatul sax yenn somme bu muy def ci oto kese benn oto kese nga jëndee ko 60 millions te nga xam ne yow moodu nga sa salaire nga yaakaar loolu amatul ci moodu Adama tey damay wax loo xamante ne gars yi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax dafa am loo xamante ne bu fekkee yaa ngi Europe di daw di dàqe lekkoo naanoo sa condition baaxul te nee nga fa ngay def sa genn wàllu giiru dund yow boo demee Sénégal 15 jours bi nga fay def foog nga jéem a def loo xamante ne yow da ngay dund loo xamante ne sa bëgg bakken la mais lu yenu maanaa rek mënuloo nekk Europe di dund normal Europe wala Amérique wala fu mu mën a doon parce que Amérique na man wax naa ko sama live na ma kenn woon benn immigré bu dugg Amérique ne clandestin nga demee nga rëcc deewoo dara dalu la ba nga dugg Amérique ne def nga moyen de fukki at nga ñëw Sénégal nañ ma woon kooku kii dem moodu Amérique jaar clandestin ne ñëw na te fukki atam motul wala mu ëpp am na ñoo xam ne ñu ngi ci fanweeri at seen bokk gisuñu leen Amérique Europe nag comme moo gën a jege man li may wax mooy amul benn moodu fii boo xamante ne tey moodu bu jaar yoon la buy jub di jubal ñu koy gis ci yenn yi Sénégal amul y en a pas il faut que ñu wax xale yi dëgg am na ñoo xamante ni tellement que dañuy jaay rêve Sénégal Europe nii la mel ak naka la ak nan
gaa ñi jël gaal ñëw ba fii ñu leen di làkkatu bëri na fii France gii bëri na ñu bëri Adama ci mbedd mi laa leen di for ki leen jox numéro am gisatuñ ko numéro am dañ ciy woo doo ko jot ñu may dégg ci audio yi xam nañ bu baax li may wax bëri na fii Europe fii kon gars yi nañu bàyyi di jaaye xale yi rêve Europe fi mu nekk nii européens yi seen bopp lañ tal immigration am na jamono yu mu baaxoon te pourtant nañ xool rek yow bëgg nga sa doom tukki wala yow bëgg nga tukki yow soo demee ba bëgg a tukki yow wala sa doom maanaam damay wax ci parents yi nga xam ne dañuy xiirtal seen doom yi mu tukki yaakaar ne bu ñu ñëwee fii man am naa booy boo xamante ne du ma tudd dëkk bi booy bi mu ñëwee nekk ci man papam indi ko ci man ma jox ko benn kër mu dëkk fa ma dem gis booy bi condition yi mu nekkee ma ne booy bi léegi papa ji ne ma jàppale ko mu jënd ay affaire pour dem jaayi ji ci weñ bi loo xamante ne man sax dama ko doon bañ dàkkanteeg alkaati yi pour jaar contrefaçon xam nga mais booy bi bëggul loolu li mu bëgg mooy ñi mu fekk si nee nañ ko mënuñu la fiy fekk ngay toog ñu lay jox xaalis te li ñuy def bëggoo ko def comme ñun li ñuy risqué da nga koy risqué ci la mujjee dugg ci loolu suñu jaayul crack def faux billet wala dugg ci yoo xamante ni genn wàll bi yëpp dañoo dugg kaso ba xam nga kenn xamatul luñ mel genn wàll bi yëpp ñu ngi ci ay tooxi duuna Adama Europe bi fi mu nekk nii li mu ñuy jëlal ci suñuy doom yi dugg clandestin moo ëpp lii presque sax luy des ci géej gi li fi ne di sanku di dee di nekk ci liw bi feebar dof am seen bopp yi seen cerveau yi am problème géej gi plus liñ fiy fekk billaahi wallaahi tallaahi man damay wax ne jamono dina ñëw Sénégal boo moytul suñu jeunesse dinañ ci regretter lu bëree bare